kaani gi de suba bu ñu xëyee fii di xeex Paa Laaj Njaay de bu xëyee kum fi song fii wura te gis Fadam dama koy jaajëf macha allah am na solo jaajëf yéen a ñuy suivre en direct ci TikTok Zarko ñu ngi leen di yéen ñuy suivre en direct ci TikTok Zarko ñu ngi leen di nuyu waaye ma nuyu leen rek suñuy téléspectateur lañ maa ngi jégalu kaay nii Malo day dem si ñu dem signature direct ah Malo tey lu tax ñëwoo fejoo defoo dara. sant yàlla dimanche la baa bi lay bëreel. Malo yaa ngi tey ni nga ñëwee ak bee passé wuute na de. yàlla baax na. Siteu xool nga grand bi. grand bi xool naa ko. changé na de. jàmbaar la. dama koy dugal si saar bi rek mu taaral ma aaya. yow yaruwoo bu ñu wax jàmbaar nga léegi laay wax yow ngay wax saaga. loolu du lamb. jàmbaar loolu du lamb. waaw bàyyi leen taxaw leen ngeen waxtaan. lamb bu ma jege bu ma bu la. ma jege. yow nga lekk sama avancement bu ma jege. laal moo ngay wax yi ngay wax yëpp ay wax. weesu naa la sax laale nga ne maan ay tapale tapet. bu jekk rek. mul yooyu de. lu leer laa la wax nag. ay nak sa xandang yaa na ma woon maana la fii yooyu doxu fi de. waaw. Malo. xale la. na yaru rek dal. fii lamb bu nekk am na fii. xale bu ndaw nga taxaw fee xool ma may nelaw. bu yàq sama der naan ay fee loolu du lamb ji. sama avance nga coob. faj sa soxla. waaw moo tax dama lay dugal waaw kon waaw bu la neexee. boo ko ngay wax yeneen wax. yow bu dee nga ne si bopp yow tàppen nga yow jarul ngay wax yow yaa gën a ragal si mbër yi booy yi. yow man yaa gën a ragal si mbër yi man tapet. yow. xool fa laa dëkk fa laa jógee. nga ne man tapet. booy yarul. waaye bu jekk yow rek boo ñeme woon sax doo taxaw mën di. ma ne yow bu jekk. ah dama boo yaru woon laa. yow boo sama avance nga lekk ma lekk sa avance. dama lay duma ba nga tëdd. yow nga ne man tapet. dama lay duma ba boo nga ma tëddee sa mënee bopp. rey yóbbaale ma sa kër yóbbaale ma ko grand bi yow. nga ne man ay rey yow damaa daw sa dara yow. nga ne man tapet. da lay gumbee laaj leen kan mooy tapet. am na fi ñu jaar man ak ñoom nga ne man tapet yow. jekk waaye nga ne man tapet. da nga jooy. voilà. da nga jooy. voilà. la ngay yuuxoo ko tëb di génne xët-xët yow génne xët-xët doo dóor doo fayu. doo def dara kar nga yow boo taxaw fi naan ay dama jaxase àdduna. mu lay jaxase àdduna yóbbee lu ma kenn xamul. naa jaxase àdduna man maa wut wala ba lay jaxase àdduna man bu ma kenn jàppaloo sax maa la loolu man ma toll. dama lii duma ba nga tëddal sa bopp. alxuraanu karim boo ma nee rey ma yóbbaale sa kër. déggoo ma de. tawal foofu rek yow. xam nga samay supporter luñ ma laaj bakkan si géew. nga ne man ay rey. bakkan bi doom neex naa yow. yow nga ne man rey. yow ragal dee yow nga ne man rey. yow yaa gën a ragal. dama ngor laa dëkk. man ngor laa dëkk. yow 15 ans yaa ngi naan ngor laa dëkk. waaye doo bàyyi waxu ngor laa dëkk. ngor moom waxatuñ ko ba nga saa yaa bëre nga naan ngor laa dëkk. ngor laa dëkk gënul wax. fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yoroo. ñoo ngi lay topp. samay juróom voilà ñoo ngi lay topp. naa bu ñu la toppee ba exact nag da ngay def lu leer nga bàyyi wax ci. man lu leer si damaa def lu leer ba bëre ak yow ba toll fi ma toll nga ne maa lu leer ba su ma bëre bëgg a dimbali ba su moo ma bëre ak yow de. boo xamante ne naa si la mooy foofu yow. dama bëgg a dimbali la moo la may bëre ak yow de. ngay dimbali man. waaw dama bëgg dimbali lan laay bëre. dimbali mooy lan. yow nga jóge see defet ma waaye jël la nga yow ma si lan nga jógee. waaye man maa bokk ak yow man ma waaye nekk man fee bokk ak carrière yow man fee man rek may paa bu nekk fee carrière yow ngay xale bu ndaw man paa laa sa doom sax moom moo mag. voilà moo la mag moo la mën moo la mag wallaahi sama doom moo la mën moo la mag yow maa la mag ni nga waxee sax xamoo ko yow maa la mag billaahi sama doom moo ko mën moo ko mag moo ko mën fuuf yow maa la man sa baay laa man sama maam nga. waaw moo tax damay daan waaye sama maam maa la mën dama lay duma ba nga tëddal sa doo bopp duma kenn. wallaahi barki alxuraan doo billaahi dama lay kenn duma dalal duma laa la wax. ma ne yow nga tal duma. waaye bàyyi ma waaye. waaw Momo Ngom seet naa yow bu nit ñi nekkee si jàmm rek nga yokk ay histoire affaire yooyu Malo Malo léegi wootee taxawal nii moom mooy wax loo sax
maa ngi sant yàlla julli si yéen bi maa ngi jégalu ñëpp nag maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp waaw xam nga rek xale yi booy bëre ak ñoom il faut ñu jox la da yor ñu laa jox genre lamb yi nga xam day jeex léegi benn dimanche mu jeex tàkk booy mu lu ma jaxase kat booy mu lu ma sa morom bu ay jaxase bu lamb jeexee jeex na tàkk man sax maa ak yow lu may jaxase waaw dama ne la man dama bëgg nga def sa bopp laa man du ma sa morom yow maa ak yow lamb laa la wax Ahmadou Khadim 10 combat doo am benn barke alxuraan jël bu nekk façon bi ma la koy daane boo koy wax nit ñi sa duñ la gëm waaye loolu waxuñu nit ñi yow moo qualité bëre koy wër aja maalo wooteel Bécaye ko man waaw Bécaye ñëwal yaa ngi foofu yaa ngi ci temps bi maa ngi gërëm waa Pikine di gërëm waa Benn Baraak waa Yëmbal Kër Massar Malika maa ngi woo ñëpp Tivaouane Peulh waaw di leen wax dimanche la yàggatul quoi maa ngi woo yëpp gars yëpp ñëw jàpp si maa ngi woo ñu mu tuddati Abdou Niang sama grand bi moom yàgg na see jàpp Khadim Fall Naar Lay di woo ñoom Tombo di woo ñoom Sanfane sama gars yi di woo nu mu tuddati Aline Fall waa Vespoir Philippe sama boy jour bi maa ngi woo sama boy nekk Espagne bépp boy boo xam ne rek yaa ngi si Europe bi ñoom Serigne Mor Thiam c'est Europe bi laa bépp boy boo xam ne maa la yar na la yaa ngi si Europe bi la ndeysaan combat bi dimanche macha allah loolu laa lay wax maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ñëpp tawfeex di woo waa Cambuya di woowaat waa Cambuya di woowaat waa Cambuya kii dossier di Thiès dama koy jéggi seeti leneen bàyyi leen ak seen lamb yàlla na yàlla moo tax li des lépp waa Uba dama leen di woo nag bi mooy deuxième fois Malo Seras boo leen ko joxee Uba xar ak bëy ak nag kon xam nga jeex na kon waa Uba li ngeen war a defal ngeen ko xam du ma leen ko waxaat nag bee passé Uba la bii passé Uba la waat yàlla na yàlla moo tax lépp wooteel waaw woote bi Modou du waaw di jégalu àdduna yëpp kenn xamee ma lii quoi jàmbaar nga acca ñëwal mais di jégalu àdduna yëpp waaw di wax ne moom moo dafa baax di war danaa ko si aaya bi laa koy dugal mu taaral ma saar bi mag la acca wooteel loolu du waaw nag ngor dañ maa bëgg quoi toppee ñu man ngir làmba ngir dara su ma jugee dañuy jóg nee naa la le 22 waxuma la moom de stade bi man maa koy feesal si kàttanu yàlla promoteur yi mooy nii pour mu ko sañee taxaw ñu signé ko yaa koy feesal pare nañ Ngor Yoff Wakaam Almadi Tarawo la ilaha di illallah woo bu baax a baax noppi nañ di woo àdduna Ndakaaru fukki penceeg ñaari man mooy loolu doomu lébu laa pire et dire du ma taay du ko wax comprendre nga di woo àdduna yëpp di woo ñi may ñaanal ak ñi may jàppale comprendre nga ñi may ñaanal ak ñi may jàppale maa leen di woo bu baax a baax a baax yaa di ñaanal samay xarit ñi xamante ne caabi da leen a féetee ginnaaw comprendre nga maa leen di ñaanal bu baax a baax du ma lim kenn di ko teg su loxo Xeeru Ngor numéro 1 la ko lamb ñaanal ak ñaari boy dëkk yëmbal du leen di ñaanal bu baax a baax macha allah góor yàlla la yàlla na jeex nattu la rek amiin di woo ku si mel ni monsieur le maire Mama Gueye maa ngi koy woo waaw di woo mais nank rek daaxa maa ngi koy woo bu baax a baax si bis bi maa ngi lay woowaat di la woowaat comprendre nga di woo sama yaay Khady Diop di woo Ibou Ndar Xobe Elas doy na di woo ñëpp ñi may jàppale ñëpp ku ma limul rek temps bi moo si xajul macha allah woo ñëpp moom kontaan ngaa tooñ maa ngi jégalu mais lamba ji bu amatul jégal dañuy reyante mënoo maa daan koy woo Fate maa ngi woo suñu waa dëkk Ngoy Aliou Sylla di leen woo Ndion Cogom Patar ñëpp maa leen di woo Petit Kéré Faral xam naa ni sama dëkk ñoo bokk dëkk mais Kéré Faral mooy booyam defal nank rek man damay làmb déglu ma fi bu baax maal doo ngaaga maa ko féetaloog moom sax waaw am problème man maa ngi woo waa Ngoy Aliou Sylla waa Ndion Cogom waa Patar sama mag ñi nga xam nag samay papa ak sama grand yi nga xam ñoo ma teete si làmb bër bi xam su ma demee ba nekk feena carrière yi di waaye jeexal làmb dama leen fu ma toll dama leen di gërëm maa ngi gërëm Balla Beye numéro 1 di gërëm Moustapha Naar di gërëm Malo bu mag di gërëm Grand Jean di gërëm Zil Balde maa ngi gërëm képp koo xam ne rek sama carrière jàppale nga ba ma toll fii maa ngi leen di gërëm di leen wax di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex kee moo def si man lépp ndeysaan waaw ba dara doonul dara Malaw waaw muy sama nijaay muy sama mag muy sama lépp yar ma si lépp jaajëf Moustapha Naar Balla Beye 1 nag yàlla na ko yàlla père champion ak père Jean maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko ñaanal père Laay bu xees bu Kaolack maa ngi koy gërëm bu baax sama carrière jaajëf bu baax a baax a baax maa ngi ñaanal ñëpp jàmm macha allah loolu am na solo kooku champion bu mag la nga ni